tay nak seen xibaar yi dem feulé ci France Ligue 1 wax ci joueur bu Olympique de Marseille seen latéral gauche ñukay wax Jordan Amavi bo leen jëlé nak ñaari semaine ci ginnaw gis ngeen né dama defon ben geustu bu baax baax Jordan Amavi di xol na amna ay origine sénégalais li ko waral bokkon ci am ben journaliste bu nek fi ci rew moñu xamalon né Jordan Amavi dafa am ay origine sénégalais bima defé geustu sa soir bimu doré carrière am nek ni ci interview mu def mu demé Angleterre Premier League ak Aston Villa ba ñu nekké Olympique de Marseille wa bima defé geustu bobu gis mo fenn ko xamantene man na taxaw né sénégalais la lima jëtte gi sax bokone ci équipe bu Tunisie c'est une petite catégorie max na convoqué demul gis na ni wa Togo japon nañ ni Togo lele borol Elias bu Togo bokone ak équipe Moussa Konaté feul ci Amiens mom japon nañ ni sax Jordan Amavi Togo lele way Amavi neen waxtan na tek mom wax na ni ko am lu ay onti Togo lele bima defé vidéo bo ko paré nak Sénégal yu bëgg ni ci interview am def ben témoignage bu leer nañ na amad mom vidéo feulé ci tourant ben def ni France comme Jordan Amavi mom vidéo feulé ci tourant mom mi def tag ni mom ci kilo le def ni Sénégal bo ni wax def fi djéjo wax né papa Amavi dem dem ni fi Sénégal bu ñu témoignage bi waji lu wax dafa leer nañ néna Amavi grand père manam manam bu go wa bené la way mom magge Togo way itam leral na côté mamam fi la Sénégal Casamance limu wax leer na nek